dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk yi ñuy topp ci Sabadombcom yéenekaay bi léppam di wolof tey la talaata ñaar fukk ak ñeenti fani raki gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemook talaata fanweeri fani novembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci ñeent fukk ak juróom-ñetti fani lolli Sabadombcom xëy ak yéen ci li gën a fës. xibaar yi ak Maxtaar Ndaw. li gën a fës ci xibaar yi njiital barab bi saytu jàngoro yi wàlle ca Raglub Fann Amada Gundung Moussa Seydé ngi artu jëme ci doomu jàngoro ju yees bi corona ji di Omicron te ni muy soppikoo ak dayoom gaaw lool ci faagaagal. Alioune Tine àdduna ci toggub jëwriñ ju njëkk ji war a dellusiwaat xamle na ni jigéen lañu ko war a jox ndax mbirum yakkataan bi ñu war a xeex. dananu leen demal ca Gàmbi ñeenti fan laata jongante yi njiitu réew ma fa war a am sunu ndaw lanu fa teewal dinanu dikkal ci kaajaruk la wax ya fa war a xëccoo ngir wuutu kii di Adama Barrow ci njeexitalu xibaar yi lay doon. loolooy tënk bi bokk yi bu ñu ko texarñee dinañ ci teg yeneeni ponk xibaari bitim réew xibaari tàggat yaram ak ponk bii na xel li ginnaaw ba ñu daal di ñaanalante. bokk yi dal leen ak jàmm ci Sabadombcom yéenekaay bi léppam di wolof noo ngi jaajëfal itam sunu naataangooy rajo Jàmmo FM ca nootu guy jama ak rajo Daaru Muxti FM Serigne Mouhamadou Amin Ba moo nekk ci xarala gi. niki ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi Amada Gundung Seydé ngi soññe ci coppiku virus bu yees bi di Omicron Serigne Mor Mbay lañu ci àndal. njiital barab bi saytu jàngoro yi wàlle ca Raglub Fann Amada Gundung Seydé moo ngi soññi nit ñi ci soppiku bu bees bi du Omicron nga xam ni wàllante gi ak jeexit yi muy amal yéeme na lool xamagunu nag dëgg-dëgg Omicron bi waaye xam nañu ni soppiku na bu baax te maanaam ñi ñàkk ay ferñeent ak lu leen di aar ci seen yaram rekk lay sonal lii nag mën naa wàññi njëriñu ñàkk yu bari di kàdduy Seydi ca l'Observateur léegi nag topp ci digle moom Seydi rekk moonu war ñii defar ñàkk yi war nañoo defaraat yeneen ñàkk wala ñu yokk njëriñ li gëm naa ni xeex mbas mi lu nu war na nu cee taxaw doonte ni ay loraange da ci am nanu waajal sunu bopp ndax kat mbas mu bees mi moo gën a gaaw a wàlle te it mën naa ëpp lu muy faat lu dul ñàkk yi gën a baax te ñépp jël ko ci àdduna sépp di lu mu ci dolli. ba tey moom Seydi moo ngi xamle ni defarkati ñett yi di Johnson AstraZeneca Moderna ak ñoom seen ñoo ngi xool ndax seen ñett yi moo ngi mën dara ci mbas mi ba tey seen mbokk Mor Mbaye Sabadombcom. jërëjëf sëñ Mor Mbaye ginnaaw loolu ñu wax ci li nga xamante ni moo soxal njëwriñ ju njëkk ji war a dellusiwaat Alioune Tine moom jàpp na ni jigéen lañu ko war a jox ndaxte dañoo war a xeex li nga xamante ni moom mooy mbirum yakkataan bi nga xamante ni moom mooy lëmbi réew mi jamono ji ñu teewlu ci Dame Bamba Dieng. Alioune Tine dal na ci kaw nguur gi ak saa Sénégal yépp moom mi torlu woon ak déggoo ak kuréelu jigéen gu mbootaay xeet yi jot nañu jox jigéen ñi li ñu yellool ci réew mi muy dëggal boppam ci yéenekaay bii di enquête ne seetlu leen bu baax rek ni sunu campeef yi bindoo nga gis ni ñu beddee jigéen ñi ci campeef yi ci réew mi muy nguur gi wala ngombulaan gi wala sax ci wàllum kéew mi ak ñoom seen góor ñi ñooy jiite rek ba noppi gën a bari lool STTC dong lañu gis jigéen jiite ko te loolu war nañu see jóg ngir ak sotti ko am ci. Alioune Tine yemul foofu ndax bu nu sukkandikoo ci moom bu ñu indiwaatee jëruñ ju njëkk ba noppi teg ko ci loxo jigéen dina doon lu leen di mën a dooleel jàpp naa ne njiitu réew mi dafa war a tabb jigéen jëruñ ju njëkk dina doon lu baax lool. dañoo war a bàyyi xel ci ne góor baax na jigéen itam baax na ca bu ñuy tabb njiit yu kawe ca campeef ya di li ki nga xam ne moom la njiital kuréelu jigéen ju mbootaayu xeet yi jàppe xeexkat ngir àq ak yelleefu jigéen ñi xamle. Dame Bamba Dieng ngir Sabal. lëkkatoo gi dox diggante réewum Siin ak Afrique di FOCAC noo ngi doon amal li nga xamante ni moom mooy kubbiteeg juróom-ñetteelu ndajeem lëkkatoo gi ci altine ji
tax na njiitum réewum Siin amal fa ay dige yu am solo ñu ànd ci ak soxna Ndeye Awa Gaye. lëkkatoo gi dox diggante réewum Siin ak Afrique di FOCAC noo ngi doon amal li nga xamante ni moom mooy kubbiteg juróom-ñetteelu ndajeem lëkkatoo gi ci altine ji tax na njiitum réewum Siin amal fa ay dige yu am solo ñu ànd ci ak soxna Ndeye Awa Gaye. Xi Jinping mi doon jàllale ab bataaxal ci vidéo xam ne ne Siin noppi na ngir ubbil Afrique gunti jawam yi bëgg na maa yombalal jëfandikukaay yi bàyyi ko Afrique jëm Siin ci ñetti téeméeri tamdareet ci ñetti at yi di ñëw. Siin dina amal ak kopparal ci yaxantug bitti gi lu toll ci fukki tamdareeti dolaaru Amérique jëm Afrique ngir yombalal leen yaxantug bitti gi. dina taxawal ab barab bu Siin Afrique nga koy doxal ci lëkkaloog koom yaxantu ak xarala yi di limu ci yokku. xam na ne it ne dina dimbali SELAC waaye it dina soññee seen doxal yi ñuy dugal lu ëpp fukki tamdareet ci xaalisu Amérique ci Afrique ci at ñetti at yi di ñëw. ngir matal sémbu yooyu nag faaw ñu amal ab jar diggante Siin Afrique ngir soxali yu ajuwul ci nguur. Xi Jinping xam na it ne dinañu amal fukki ndefar ci Afrique ba ñu mën ci am lu toll ci fukki tamdareet ci xaalisu Amérique ngir mën a dooleel lijjanti yu ndaw yi ak yu dugg doomu yi ci Afrique. lu jëm ci bor yi fekkee dina far lépp ci njeextalu at mi ci réewu Afrique yu ndóol yi waaye itam abal leen lu toll ci fukki tamdareet ci xaalisu Amérique ginnaaw seenu lëkkaloo yu TTS yu FMI. jërëjëf soxna Awa Gaye ginnaaw loolu nu wax ci li nga xamante ni mooy tolluwaay njàng mu kawe mi ci Sénégal njàngaan yi amagul jàngu ne ngi ci njàqare ba léegi ba tey lu toll ci junni ak juróom-ñaari téeméer ak ñaari jàngaan yi nga xamante ni yóbbooguñu leen ci genn jàngu ne ñoom nag ñoo ngi sàkku ñu yóbbu leen ci ay jàngu ne yu kawe ñi nga xamante ni noonu la gën a gaawee noo ngi waajal li nga xamante ni itam ñooy yeneen i yëngu-yëngu ngir ñu bañ leen a fàtte ñu am li nga xamante ni moom la ñu bëgg ci pàttali itam bindu campuseen gi yokkoon nañu ko ba àpp fukk ak benn fan ci weeru novembre atum 2021. saabal tombukom yéenekaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof. ciiwal gu yéeme lañu jot ci li lal dàquk Abdoul Mbaye ci toogub jëwriñ ju njëkk ja mu fi nekkoon soxna Linguère Bousso moo ñu koy jukkil. saa koriwaar bii di Adama Bitogo di fu jóge Alassane Ouattara te ñu joxoon ko jaww bi saa yi njortees nañu ne moo nekk ci ginnaaw dàquk Abdoul Mbaye ci toogub jëwriñ ju njëkk ji jëwriñ ju njëkk ju Macky Sall jawoon ci boppam moo ko xamle ca jataayu grand jury bu RFM li mu bañoon a torlu jabi toll ci ay tamñalet yu bari moo tax mu ñàkk toogoom bi ndax ay fan ci ginnaaw bi lañu ko sant mu leen la kaakeem ca dalub jëwriñ ju njëkk ji bi ñu ko gaaralee ngir mu torlu way ndare wi ñu tënk ne saa su Big Togo jébbale benn wi saa rek càmm gi war na ko jox juróom fukk ci téeméer dafa sàkku ci jëwriñ ji yoroon loolu mu indil ko pas gi ñu tënk loolu waaye ba fii jotul tontu li ginnaaw bi lañu ko daal di dàq Abdoul Mbaye nag fàttali na ne pas gi doxoon diggante càmmu Sénégal ak Big Togo torlu nañu ko te jotuñu xalaatu jëwriñ ju njëkk ji mu doonoon Linguère Bousso Sabal. jërëjëf Bousso Bali kon bokk yi loolu buural li nga xamante ni moom mooy xaaj bu njëkk bi boo leen taaxirloo ñu dikk ak yéen ci li nga xam ne moom mooy xibaari biti réew yi ànd ceeg soxna Khadija Ndiaye. xibaari biti réew yi ak saabal tombukom. soxna Khadija Ndiaye ginnaaw bu nu la nuyoo noo ngi lay dalal bu baax kon ginnaaw boo jekkas ndikoo ba noppi wax nu lu xew bitim réew. bokki safoo seen xibaari saabal tombukom dal leen ak jàmm ci seen xibaari biti réew li ci gën a fës nag dañu koy dooree fële ca Libaan foofu nag ay way fipp ñoo gàllankoor yoon wa ngir naqarlu dund gu métti ga fa ne ñu nekk ci réew moo xam ne lu toll ci juróom-ñett fukk ci téeméer boo jël ci ndóol lañu dëkkee ay jaaykat ak i dongo itam bàyyi nañu seen yitte ci àttina ji ñaar fukk ak juróom-ñeenti fani novembre ngir teewe woote boobu ci réewum Càdd nag moom ak càmm ga yëgle na ne dinañu baal rëtalkat yi ñu jàppoon saabal bi nag farab càmm gee ko xamle ci daar ca télépa Càdd ba njëggal gi nag bawul kenn képp ku nekk ndungu seen rek ci nga bokk ngir nga mën a jot sa àq fanweer ak juróom-ñeent lañu ca jéggal seen jëruñ ji itam nee na dinañu jéggal mboolem ko laale woon ci biir rëtal ak ñoom seen
ci bi yoon nag moom kilifa yi nee nañu dinañu jéggal lu toll ci 250 saa jàdd yu ëttu àttekay pekk yi tegooni daan ca Jamena te nekk ca Conseil Korotoro ci 22 fani août atum 2019 ba léegi muy mandargal ak ci jéego ci kilifa yi ndax njéggal gi ay kilifay kippaangooy politique ak soobare ko sàkku ngir seenu ko teewe ci diisoo yu war a am ca réew ma te ba fii ñu nekk kenn jàppagu ko càgguteef gi amaloon nañu ko seen diisoo gi ñu amaloon ci diggante kilifay way fipp ya ak kuréelu ko kàngam gi jiite réew ma woon gukkiti jiite ñoo ngi ko amalee woon ca Qatar ca France ak ca Égypte dañu jeexale xibaar yi ak lu soxal réew Mali foofu nag njiitu réew ma Assimi Goïta ngi jéem ngir gulami langi politique yi ñu teewe waxtaan wi weccante ay xalaat la diggante njiitu réew ma ak kilifay langi politique yu Mali ya ñu dalaloon ci altine ji waaye ña fa teewaloon na langi politique yi xamle nañu ne kenn rek doon wax mooy ki jiite càmmu ka neggandiku gi moo tax nag ndaje ma yàggul matul sax waxtu mbokk yi di lañu lay indiloon tey ci xibaari biti réew yi ba beneen yoon ci yeneen ni xibaar ndem soob na yàlla. jërëjëf sama jarbaat soxna Khadija Njaay ci xibaar yu am solo yooyu kon mbokk yi dañuy wéyal xibaar yi ak li ci topp di xibaar yi tàggat yaram yi nu seeti Mouhamadou Amin Ba. mi ngoog kon bàkk wa jib na di yëgle xibaar yi tàggat yaram yi nu war cee ànd ak sëriñ Amsatou Fall sëriñ Amsatou Fall sama waa ji maa ngi lay siyaar di la nuyu ginnaaw boo jekkasndikoo ba noppi ñu bàyyi la nga janook mbokk yi firi feccal leen li gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi. jaajëf sëriñ Maxtaar Ndaw noo ngi lay fay nuyoo di nuyu bu baax mbokk yi topp xibaar yi ci saabal tomb.com xibaar yi tàggat yaram yi nu door ko ak coupé ci balub wurus bu atum 2021 sa Argentine bii di Lionel Messi lañu ko jox muy raay wi firndeel nag ki gën a xarañ ci atum 2021 ci wàllum coupé moom ba tey ci lu soxal mbir moomu Lewandowski moom moo jël ñaareelu toog bi sa Sénégal bii di Edouard Mendy moo jël ñaareelu toog bi ci jàppkat bi gën a xarañ muy lu bett ñu bari ndax jàppoon nañu ni moom Mendy lañu koy jox ngir jàlloore yu rëy yi mu def ci at mi fële ca baram gi di Chelsea kon doomu Italie bii di Donnarumma moom lañu tabb mu nekk jàppkat bi gën a xarañ ci àdduna si ba tey lu soxal mbir moomu sa Sénégal bii di Habib Beye àdduna ci di naqarlu li ñu ñàkk jox Edouard Mendy raaya woowu ndax nee na bu ñu tëkkalee li Mendy def ci at mi ak Donnarumma nee na Edouard moo ko waroon a jël ba tey ci tabb yooyu wurekatu pa Barça bu jigéen bii di Alexia Putellas moom lañu tabb mu nekk coupekat bu jigéen bi gën a xarañ ci at mi nu dellu si ci réew ma Sénégal wax ci coupeek baruk réewum Sénégal bu Soccer moom moo nekk juróomeelu toog bi ci àdduna si Serigne Makhtar nu jeexale ko ak lu soxal làmbu Forza bu Fass gannaaw bi mu daanee Pakala nee na Lac 2 lay laaj ñu jox ko wala bokk ñu jox ko Xaasibaale Gueye borom kus gi sëñ Maxtaar loolu moo fi nekkoon ci xibaar yi tàggat yaram yi di la jaajëfal bokk yi doon topp xibaar yi di leen dig daje beneen yoon dem sopp na yàlla. mi ngoogu jërëjëf Serigne Amsatou Fall ci tënk bu am solo bi kon ginnaaw loolu Serigne Mouhamadou Ba nga laal xalam gi ñu mën a jublu ci li nga xamante ni moom mooy pàcc bu mujj bi dina xel li ak Serigne Modou Niang. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel li ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arabe français ak anglais librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee
danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. waaleykum salaam Serigne Makhtar Ndaw maa ngi lay fay nuyu bu baax te di la jaajëfal ci àdduna xibaar yi waaye di nuyu mbooleem waa Saabali yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari Saabali ak seen wopp wii di ne xel yi ñi ñëw ci wàllu fi bàyyi woon muy lan mooy ñàkkar ci ak ngabar ngàpp. ñàkkar ci mooy loo xam ni da caa taq nga dindi mu tëjee ticc ni ca ŋàkk rek dindi ga nga koy dindi nag mooy ñàkkar ci ndax da ca ne ñàkk dindi googu nga koy dindi mooy ñàkkar ci. ngabar ngàpp daa jëm ci ak kàmb maanaam pax bu xóot boo xamante ne si daa yaatu ca biir waaye ci biti bari ay fett nga xam ni day xool fii nga fële nga ab turux sax maanaam ab miir dina ko def léeg-léeg nga tabax gis foo xam ne day nga feedaa nga fële nga yu bari yooyu nag mooy ngabar ngàpp foofa bu dem pax dugg ci biir wóorut ndax saa bu nekk mën naa ma fekk si la taxaw ci ngabar ngàpp yi it wóorut ndax saa bu nekk mën ngaa ànd ak moom dew ci biir nga yu bari yooyu nag moom la ñuy wax ngabar ngàpp ci wolof. waaw kon waat yooyu gaañu bari jàpp nañ ko ku ñuy wax alxaaji Njaay Mawaahibu soxna Njóoba ak soxna Say Faal Daaru Musti ak sëñ Mor Mbóoj jàpp nañ ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kon ñëw siin waate tey muy lan mooy ndendi ci wolof ak ab lutt mooy leen ci wolof ak ndendi aca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xeli ay ca bokkoon na xeli ñu jaajëfal ko moom Serigne Modou Niang ci waa di am solo yooyu mu ñu jukkil bés bu jot ci xibaar yi bokk yi kon balaa xibaar yi buur ni ki nañ leen ko waxee woon ci bopp bi dañuy ànd ak yéen fële ca Banjul ca Gàmbi ak sunu ndaw la nu fa teewal di Mouhamad Mbaye Garmi ngir jukkil leen lenn ci ay xibaar ñeel ñi nga xamante ne ñooy la wax ya fa ne jëm ci jonganteem njiitu réew mi kon nu dalal Serigne Mouhamad Mbaye Garmi. jërëjëf sëñ Matar Ndaw noo ngi lay fay nuyu bu baax ni ki ni ñu ko waxee rek noo ngi fii ci Gambie di teewal Sabal Tombouctou ci jongante yi xëccoob njiitu réew ci at mile li fi gën a nag fës file ci Gambie ndax xam ngeen ne Gambie juróomi at yu ne dañ war a dellu ci bañ gàccee ngir rek mën a tànnaat ku leen war a mën a jiite ci juróomi at yu ñu dëgmal ci ndax boo gisee juróomi at yi mat na sëngëm ndax ki fi nekkoon njiitu réew ba ñu ko fi jëlee woon muy Yahya Jammeh ci ab lëkkaloo gi fi amoon muy coalition bu ñu dippee coalition 2016 loolee nag ba mu amee ba jàll dañ war a nag delluwaat ci buum li nga xam ne mooy bañ gàcce yi ngeen baal ma léegi nag ci biir loolu ñaar fukki lawax ak juróom ñoo bëggoon a taxaw waaye ci fii ci Gambie dafa am lu ñuy wax IEC muy kuréel goo xam ne mooy saytu wàllu xëccoo njiitu réew wala xëccoo bu mu mënti doon rek boo xam ne fal moo koy daal di rek joxe. ci biir loolu nag ba ñu defee saytu yi ñi am li nga xam ne moom la ñuy laaj ngir mën a doon ab lawax ngir bokk ci jongante yi juróom benn kese ñoo ci daal di rek bokk na ci ki nga xam ne mooy njiiti réew mi fi nekk di Adama Barrow di njiital kuréel gi ñuy wax NUP bokk na ci it ki nga xam ne NPP ngeen baal ma bokk na ci it ki nga xam ne mooy Ousainou Darboe di njiital rek UDP moom it nag bokk na ci jongante yi te parti bi mu bokk mooy bi gën a mag ci parti kujje yi nekk ci Gambie bokk na ci it ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall moom mooy njiital PDOIS moom it bokk na ci jongante yi bokk na ci it ki nga xam ne mooy Mama Kandeh te moom mu lëkkaloog parti Yaya Jammeh bi fi ki fi nekkoon njiitu réew Gambie ci ñaar fukki at yoo xam ne yor na ko Gambie moom lëkkaloo naa ki nga xam ne mooy Mama Kandeh naam sax moom nekk fi ndax moom ma nga ca beneen réew bu ñu naan Guinée équatoriale foofee la nekk waaye mi ngi bokk ci li nga xam ne mooy
jongante yi lëkkaloog rek ki nga xam ne mooy Mama Kandé daan leen ci sax andil xibaar bu gën a yaatu jagleel ko sax loolee ndax bari na jër na ay coow ci biir dëkk bi bokk na ci it ki nga xam ne mooy Insa Mbaye Fall te yoroon fi kuréel gi nga xam ne moo doon saytu yàqu-yàqu yu fi njiiti réew ma fi woon defoon mu Yahya Jammeh kuréel googu tuddoon nag TRRC xam naa boobu it daañu ci gën a yaatal indeem soob na yàlla ñu daal di wax keneen ku bokk ci la wax yi war a bokk ci jongante yi ñu dëgmal ci ñeenti fan décembre ci at mi ñu nekk ni le kookee di Abdoulaye Ibrahima Jammeh di njiital NUP bokk na ci it ki nga xam ne mooy Mama Kandé nit ki ni ma leen ko waxee moom nga xam ne mooy njiital GDC juróom benn la wax yii ma la wax sëñ Ndaw ñoom daal ñoo fas yéene jongante njiiti réew ci ñeenti fan yu ñu dëgmal ci nile ci weer wu ñu dëgmal ci ne ndem sonn yàlla daanu leen nag gën a toppal li nga xam ne mooy ñoom ñëpp ndax génn nañ li nga xam ne moo doon ci gëble gi dem ci fi nga xam ne mooy Sine Saalum réew mi ngir rek doon daagaan baatu askan waaye dellusiwaat nañ ci gëble gi léegi nag ñu ngi wëyal di daagaan li nga xam ne mooy baatu askan wi ku ci nekk yaa ngi joxe yaa ngi dige ngir rek boo bu ñu la joxee réew mi nan ngay fas yéene yoree réew mi ci juróomi at yu ñu dëgmal ci ne ndem soob na yàlla nag daanu leen toppal seen li nga xam ne mooy seen sëmb yëpp di leen ko firi fàcceel fii ci saabal point tomb com moom Mouhamed Mbaye Garmi moo leen fi teewal fii ci diwaanu Gambie. saabal tomb com yéenekaay bi jox léppam wolof. jërëjëf Serigne Mouhamadou Mbaye Garmi ci xibaar yu am solo yooyu bàyyeekoo ca Banjul Gambie kon mbokk yi nii lañ ko fas yéene jàppoo ak yéen. bis bu set fii ba jongantey njiitum réew mi di jeex foofee ca Gambie di ñaan yàlla dafa jàmm te defal na ko ñun itam ci Sénégal def ko ci àdduna sépp mbokk yi looloo buural xibaar yi tey ci saabal tomb com ñuy jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu ci saabal waaye itam ci rajo Jàmmoo FM ca Notto Gouye Diama ak ci rajo Daaru Muxti ñoo ngi jaajëfal ñëpp ñi jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb dale ko ci bindkat yi ak ci toppkat yi noo ngi jaajëfal itam lotaabekat bi Abdoul Akim Dia jaajëfal itam sama xaralekat bi Mouhamadou Amin Ba noo ngi leen ni ñaanal jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci àdduna si jàmm nag dees koy suuxat jërë ngeen jëf